sëñ Abdou Khader gi nga xam ne ci la sëñ Abdou Khader di teeru Abdou Diouf waaw ñëwee ba noppi waaw sëñ Sam Mbacke Ndulo mooy nuyoo gan ñaa ngi nii ci ngan gi ci kër sëñ bi ci résidence Cheikh Ahmadou Bamba Alaaji Wàkk Mbaay ngi nii di ñëw moom Mbacke kooku mooy Alaaji Wàkk Mbaay mooy nuyoo mbokk yi bàyyi ko Mbacke kii di ñëw sëñ Mbacke nu mu tudd mbokki Mbacke ngi nii di nuyoo kooku mooy sëñ Amsatu Mbacke xalifaab Daaru Musti sëñ Amsatu Mbacke yilimaan Daaru Musti waaw sëñ Mbacke waaw jërëjëf Mbacke waaw sëñ Ibra Mbacke ngoog xalifaab sëñ Ibra moom sëñ Touba moom sëñ mag bi waaw léegi nag sëñ Mbacke ñi de am na ci ñoo xam ne yaa ma tane ci ñoom mel ni sëñ Sam Mbaye moom may nuyoo sëñ Cheikh Mbaye moom gaar bu ndaw mi ngi nii taxaw moo jóg noonu taxaw sol grand bu yu weex yi Alaaji Moodu Maamun noonu waaw Moustapha Mbaye ngi noonu di nuyoo sëñ Cheikh Mbaye ngoog waaw mboolem mbokki taalibe yi daje nañ Alaaji Moodu Maamun ñaa ngi noonu taxaw ci ginnaaw sëriñ bi nuy nuyoo sëñ Moustapha Mbaye mboolem mbokki Daaru Xuddoos yaa ngi nii toog waa kër Alaaji Moodu Maamun ñang moom sëñ Afe ñang mu ngi noonu toog Baara ak sëñ Xaadim Mbàkke ak sëñ Xaadim Awa Ba ak sëñ Aliou Mbàkke Daaru Xuddoos bokki Daaru Xuddoos yëpp ñu kooku muy sëñ Aliou Mbàkke mu sëñ Moodu Moustapha Mbàkke jërëjëf sëñ Xaadim Awa Ba ak sëñ Xaadim Mbàkke jërëjëf balay sa seen taxawaay yàgg Mbàkke ngeen yàgg fi ci dara ji Serigne Touba bi mbind sëñ Aliou Mbacke ibnu Cheikh Mamadou Moustapha xalifa général Daaru Xuddoos moo ñëw ci ngan gi fii ci kër Cheikhul Khadim yal na taxawaayam yàgg ci gannaawam ci barke sëñ Touba jërëjëf Mbacke ibnu Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke rakk la ci sëñ Aliou Mbacke jërëjëf balay sa sëñ Mahmadan Mbacke xalifa sëñ Massamba ak sëñ Moustapha Mbacke doomam rakkam ak sëñ Cheikh Mbacke ibnu Cheikh Mamadou Fati Xari Mbacke jërëjëf Mbacke njabootu waa kër sëñ Massamba gépp sëñ Moustapha Mbacke Aliou ibnu Cheikh al Khadim jërëjëf Mbacke borom buur ak njàpp ndal ibnu Cheikh al Khadim jërëjëf Mbacke taxawaay yàgg bala is jërëjëf Cheikh Saliou ibnu Cheikhul Khadim jërëjëf Mbacke taxawaay bi yàgg bala is Mbacke jërëjëf bala is am na sa taxawaay yàgg Mbacke Cheikh Saliou Mbacke ibnu Cheikhul Khadim borom buur jërëjëf Mbacke am taxawaay bi yàgg barki sëñ Touba nga yéene liggéeyal sëriñ Touba yal na la fi yàlla bàyyi ba nga yeggale ko ni nga ko bëggee ci barki sëñ Touba jërëjëf balay si Mbacke jërëjëf Mbacke balay si yal na sa taxawaay yàgg mu yàgg ci kanam njaboot gi ci barki sëñ Touba waaw borom yàggal la fi balay si lépp loo yéene liggéeyal Serigne Touba yàlla bàyyi la fi ba nga defee ko ni nga ko bëggee barki Serigne Touba jërëjëf Mbacke yàgg fi ak say mag ak say rak yëpp ak taalibe yi jërëjëf Mbacke jërëjëf ban lay sa liggéey def na baax doy na baax na mu toog sëñ Sam Mbacke ngi noonu sëñ Sam Mbacke Ndulo ñu ngi noonu toog sëñ Thierno Bousso it mu ngi nii toog moom sëñ Abdou Khader jërëjëf Mbacke kooku ñu nuyoo nag sol xaftaan bi
féete ci wetu càmmoñu sëriñ bi mooy sëñ Modou Mbacke mu sëñ Abdou Khader kooku sol xaftaan bu kaki bi it ci wetu ndeyjoor sëriñ flasque kon sëñ bi mën nga sëñ Cheikh Mbacke ibnu Cheikh Abdoulahi Mbacke ibnu Cheikhul Khadim moom la ñuy siyaare si ci bis bi tey ji fii ci kër Cheikhul Khadim ci kër gu mag gi moom la ñu dalal ci néeg bi féete penku ci biir kër gu mag gi moo nekk fii ak sëñ Thierno Ndiaye ak sëñ Ara Jatara ak bokki taalibe Daar Rahmaan yi fi jot si ñoom ñëpp ñëw nañu siyaare si ñu ngi ñaan Mbàkke ab taxawaayam yàgg ci kanam taalibe yi ak kanam te yokk ak wéram li mu yéene liggéeyal sëriñ Touba yàlla bàyyi ko fi ba mu yeggale ko ni mu ko bëgg ci darajay Cheikh Abdoulahi baayam bu tedd ba mu ngi noonu ci seen biir sëñ Thierno Bousso mi nga xam ne nii moo nekk gaar bu ndawit moo nekk nii sëñ Massamba Bousso Mbacke ibnu Alaaji Fallu Mbacke moo nekk nii jërëjëf Mbacke ànd ak sëñ Mouhamadou Mamoun Niang ki ibnu Alaaji Fallu Mbacke ki mooy sëñ Jiili ibnu Alhaaji Mouhamadul Fadal Mbacke mooy xalifaab sëñ Fallu Mbacke yal na yàlla yàggal ab taxawaayam ci kanam njaboot gi mi ngi ànd ak Alaaji Baara Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke mooy rakkam ak Serigne Ibrahima Mbacke waaw ànd ak Serigne Ibrahima Mbacke ibnu sëñ Abo Mbacke ibnu Alaaji Fallu Mbacke alhamdulilah kooku waaw sëñ Abo waaw Alaaji Abdou Khadir Jili Mbacke moom sëñ Fallu Mbacke mi ngi noonu du toog ci wetu magam sëñ Modou Bousso Mbacke waaw sëñ Modou Xaban Mbacke ibnu Alxaaji Mouhamadul Fadal waaw waaw waa kër Alaaji Fallu Mbacke dongo yu mag yi ak Alaaji Murtala Mbacke moom sëñ Fallu moo nekk nii taalibe bu nangu la ci kër gi moom itamit di sunu wëllëri waaw jërë ngeen jëf Mbacke waaw Cheikh Ñang ci daari kaamil ca kër Ñang moo nekk noonu toog moom it di taalibe bu mag ci kër gi waaw sëñ Jili Mbacke mi nag jëlaatal ma ko bu baax moom itam sëñ Jili Mbacke mi jëlal ma ko bu baax ba lay sa moom it yàlla na fi dollee yàgg bu baax a baax ak i magam ak i rakkam ci barki Serigne Touba. moo ko woote ngir ganam gu tedd gi muy teeru muy Abdou Diouf. mboolem waa kër sëñ Fallu Mbacke ñi nag ñoom ñëpp ñu ngi nii teew seeni mag ak seeni rakk ñoom ñëpp ñu ngi nii teew wuy si ci kër gu mag gi nga xam ne nii Alaaji Abdou Khadir Mbacke moo leen fi woo ngir teeru ganam gu mu fonk muy Abdou Diouf ñoom ñëpp teew nañu jërëjëf. borom yàggal ko suñu kanam boo ànd ak wér dañu yàgg topp ci gannaawam mu yàgg nu jiite sama borom def jàmm ak salaam ak xéwal yéene sëñ Abdou Khadir lépp yal na ko yàlla yàggale ci dara ji sëñ Touba Mbacke lépp lu mu yéene ci yoon bi yal na ko yàlla may wér fan gudd waan su faw ci dara ji sëñ Touba mi nga xam ne moo fi day ni ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf kàddu yu tedd yooyu ngeen dégg Alaaji Baara Mbacke ibnu Alaaji Fallu Mbacke moo ko ci jokkali tabarakallahu ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm ci teewaay bii ngeen teew fii ci kër Serigne Touba gii ànd ak Serigne Momadou Moustapha Mbacke moom Alaaji Falilu ak i rakkam ñi fi teew cobatu sëñ bi nag ñu ngi nii toog danaa jo may def benn waaw sëriñ Abo Mbacke ngi nii toog sëriñ Abdou Fatah ngi nii toog sëriñ Mourtada Mbacke ngi nii toog
sëriñ Jiilee ngi nii toog sëriñ Xalil a ngi nii toog sëriñ Mamor Mbakke moom sëñ Falilu mi ngi nii toog sëriñ Modou Xabbaan a ngi nii toog sëriñ Cheikh Oumy Mbay Mbakke mi ngi nii toog ànd ak njobootu kër gi nag mag ñi ñoom ñëpp ñu ngi nii toog alaaji Daam Kan alaaji Mor Gueye alaaji Ibra Mbay alaaji Mat Saxeer Mbay alaaji Sëñ Buso ak njaboot gi gépp daal ak waa daayira bi ñëpp a ngi nii toog toir kon nag fii mooy kër Seexul Xaadim kër gu mag gi sëñ Mbàkke Soxna Lo woote bi nga xam ne nii sëñ Abdou Xaadir Mbàkke ibnu Seexul Xaadim moo am gan gu mu fonk muy Abdou Diouf président de la république sëñ Abdou Xaadir woote ne nañ ko teerule si waa Daaru Xuddoos nag ñëpp ñëw nañu sëñ Mbàkke Soxna Lo mi nga xam ne njiit la fa mi ngi nii toog ak mbokki taalibe yëpp alaaji ma silla lii ñayu xare mi ngi nii toog waa kër sëñ Mbay Fallou Ndiaye ngi nii toog mboolem mbokki taalibe Daaru Xuddoos ñëpp ngi nii toog fii nag mooy saal bu mag bi nga xam ne nii boo duggee ci biir kër gu mag gi moo la féete ci sa loxol ndeyjoor fi la waa Daaru Xuddoos nekk néeg bee féete penku ñu génne fa fa la sëñ Abdou Aziz nekk ak sëñ Aliou Mbàkke waa Daaru Xuddoos mboolem mbokki Ndar ñi sant Sorong ñëpp a ngi nii sëñ Mbàkke ngi toog ci saal bu mag bi ngi ñëw fii di siyaare si soxna Awa Jóob ngi noonu moom it ci waa Daaru Xuddoos la kenn manqué wut ci bokki da nga xam ne boo duggee ci kër sëriñ sëñ Modou Kara Nooré nii ngi nii Soxna Lo ñoo bokk noonu nekk noonu di nuyoo waaw mboolem waa bokki Daaru Xuddoos kenn desut waa Daaru Musti ñoom ñëpp ñëw nañu kooki taxaw di nuyoo mooy sëñ Modou Kara waaw. yaa tax muy bàyyi ko fii di dem fa moom war nga koo yëg tey ku mënta leble war a mën a fay bor ku gore ngi ku baax a ngi du Kara Mbakke ibnu Cheikh Ousmane Mbakke ibnu borom daaru moo toog nii ci ngan goo xam ne dañ koy tertu président Abdou Diouf fii ci kër Serigne Touba gi moom ngeen jàkkaar lool nii kooku ngeen jàkkaarloon ba tey sëñ Abdou Aziz ibnu sëriñ Abo ibnu sëriñ Baara Mbakke sëñ Abdou Adem ki ngeen jàkkaarloon nii mooy sëriñ Modou Mbakke ibnu sëriñ Abdou Khadir Mbakke sipti sëriñ Touba mooy taawub sëriñ Abdou Khadir Mbakke sëriñ Modou Mbakke moo nekk nii toog sëriñ Modou Mbakke ba tey moom ngeen jàkkaar lool nii ñettu koñ bi bu sëriñ Touba bi nekk ci bi fii ci kër sëriñ Touba xam ne ay millions yu bari moo fi nekk di liggéey sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké ak ñi nekkoon ci gannaawam ba yàlla jële ko fi li lépp mbooloo mi ngeen gis ñëpp dañ fay ñëw ngir ànd ci ndigal li sëñ Abdou Khadir digle muy di teertu ak président Abdou Diouf fii ci kër sëñ Touba gi sang su bare ngi fi Cheikh Abdou Khadir ngi fi sëriñ Saliou ngi fi mboolem sëdi rek ñëpp a ngi fi
ibnu sëriñ Basiru ibnu sëriñ Tuubaa kim dental mooy sëriñ Saliou moom sëriñ Modou Moustapha Mbacké te nekkoon ambassadeur moom ngeen di janoor lii ñooy waxtaan ni sëriñ Saliou moom sëriñ Modou Moustapha Mbacké sëriñ Moustapha Basir ibnu sëriñ Basiru Mbacké ci teeru bi ni teeru président Abdou Diouf kii ngeen gis mooy sëriñ Abdou Hakim di rek ci sëriñ Moustapha Basiru sëriñ Abdou Hakim moo nekk ni ñii ñëpp ci waa ko sëriñ Tuubaa yi ngir ànd ci ndigal li nga xam ne président Abdou Diouf mi ni teeru fii tey ji ci alxames ji gis ci néeg bi lii mooy làmp bi fit bi ko tiim taaru lool te seer loolit sëñ Moussa Basir ibnu sëriñ Basir Mbacké ibnu Xaadim Rasul sibti Xaadim Rasul sëriñ Saliou Mbacké ibnu sëriñ Modou Moussa Mbacké sibti Xaadim Rasul ñoo toog noonu mooy sëñ Seexum sëñ Modou Fatax moom sëñ Mahamadan sang bees sëñ Saliou moom sëñ Mbacké Madina ngee jonoon doomi sëñ Abdou Khadir la di teertu bi ñuy teertu président Abdou Diouf tey suñu Fallou nekk nii toog sang su baax si ñoo nekk noonu taxaw rek ba tey di sëti Sëriñ Tuubaa di teertu président Abdou Diouf. Talla Sylla grand tailleur ak Moussa Mbaye. Talla Sylla le grand tailleur Dakar marché Ocass Touba ak Moussa Mbaye. président Abdou Diouf moo nekk nii siyaar si say Touba président Abdou Diouf ki ni teertu bi ni teertu président Abdou Diouf ñëw nañ bi ci biir kër sëñ Touba te ak sëñ Aliou Amar ak i njabootam ñoom ñoo nekk nii ak sëriñ May Amar ñu di ko siyaare ci ndigal li nga xam ne sëñ Abdou Khadir joxe na ko ñu teertule ko président Abdou Diouf jërëjëf. président mooy waaj a génn nii bi mu ñëwee sëñ Modou Mahfouz ak sëñ Moustapha Abdou Khadir Mbacké
ñoo taxaw noonu ñu jàkkaarloo moom. moom ngeen di gis nii Serigne Mbacke Fadiama. Sëriñ Modou Mbacke ibn Sëriñ Abdou Khadir Mbacke. Sëriñ Aliou Mbacke xalifa Sëriñ Modou Moustapha. Sëriñ Modou Bousso Dieng ak sëriñ Abdou Assis Bara ak sëriñ Aliou Mbacke ñoo nekk nii. sëriñ Modou Bousso Mbacke borom na xam mu xam Sëriñ Modou Bousso Dieng ibnu Sëriñ Fallou moo toog noonu ki toog ci suufam ci wetam borom kaala gi Sëriñ Cheikh Bombali ibnu Sëriñ Mbacke Madina. Sëriñ Modou Bousso Dieng Baye Fall yi njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ Amdi Yacine Fall a ngi ne ak sëriñ Cheikh Khady Gueye sëriñ Modou Aminata Fall moo nekk ni toog ak sang su baax si kër rakkam sëriñ Modou sëriñ Amdi Fall sëriñ Modou Aminata Fall sëriñ Amdi Fall Khady sëriñ Assis Fall sëriñ Cheikh Jëmb Fall ak sëñ Cheikh liggéey Amdi Yacine Fall ak Amdi Yacine Fall ak Cheikh Ndiaye menuisier ak sëñ Assane Fall moom sëñ Moustapha Fall. jërëjëf ñooñu mooy njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ Abdou Khafour Mbacke ibnu Mam Mor Diarra Mbacke moo nekk te Sëriñ Abdou Khafour Mbacke ibnu Mam Mor Diarra Jobe Sëriñ Mbacke Soxna Lo ba ca Sëriñ Mam Mor Mbacke Dendey sëñ Cheikh Mbacke Daaru Rahman sëñ am sëtum bu Daaru Muxti ak sëriñ Sam Ndula Alaaji Mor moom
Alaaji Mor Sorong moom sëñ Saliou Mbacke ak sëriñ Mbacke Fadiama sëriñ Moustapha Massamba sëriñ Cheikh moom sëñ Modou Fati Xari sëñ Saliou Mbacke sëñ Modou Moustapha sëñ Sidi Mbacke moom sëñ Abdou Lahad ak jarbaatam sëriñ Saliou Mbacke ibn sëriñ Mbacke Madina moo taxaw nii ci ndigal li ñu fi taxa te wax yi ngir seet bi Mahamadan Jobe sëñ Mahamadan Mbacke sëñ Cheikh Bombali moo nekkoon sëriñ Abdou Assis Baara Mbacke kàllu mooy sëriñ Xaban ibnu sëriñ Fallou Mbacke ak sëriñ bi bu sa ñooy jàkkaarloo ni taxaw ni ñu ngir teertu président Abdou Diouf ndigal li leen sëriñ Abdou Khadir jox sëriñ Saliou Mbacke moom sëriñ Touba sëriñ Saliou Mbacke moom sëriñ Touba ñëw fii ci kër sëriñ Touba gi ngir teeru président Abdou Diouf sëriñ Saliou Mbacke moom ngeen gis noonu ñaan sëriñ Touba yàlla yàggal leen fi fekk si fii ci kër sëriñ Touba gi sëriñ Sidi Mbacke xalifa Cheikh Abdou Lahad Mbacke nag rakkam sëriñ Cheikhouna Mbacke bëgg taalibe yi fi toog teertu président Abdou Diouf asalaamaaleykum ñu ngi fii ci Touba ci kër sëriñ Touba gi di fi ndigal lu fi sëñ Abdou Khadir joxe ngir ñu teerale ko président Abdou Diouf ñëw nañ fii nag kii ngeen a gis ni mooy sëriñ Abdou Assis Mbacke ibnu sëriñ Abo Mbacke ibnu sëriñ Bara di ko siyaare moo rakkam yu baax yim fi nekk yim fi fekk ngeen gis ni mooy sëriñ Basiru Jaxate doomu soxna say moom sëñ Bara bokki taalibe bi yéen fi fekk alxaaji sëriñ Mouhamadou Mbacke sëriñ Abdou Khadir Mbacke moo toog la ñuy siyaare waaw mën nga ko ak Cheikh Ibra moom sëñ Fallou Mbacke alaaji Samba Seck non bi sëriñ Modou Mbacke taw sëriñ Abdou Khadir mi ngi toog ak sëriñ Ibra Mbacke moom sëriñ Falilou ak Massamba Seck député ak Socé Niang député Njaareem ñoom ñëpp ñu ngi fii ci kër sëriñ bi ak sëriñ Samba Seck député bu Koungheul député Samba Seck ànd nag benn xaritam Omar Sall
fii bii biir sëriñ Mewndu Jaxate mi ngi fi chef du village Touba sëriñ Mbakke mi ngi fi Cheikhouna mi ngi fi Ayman Cheikh Bousso mi ngi ci biir Xaadim Bousso mi ngi fi biir ak Cheikhouna Mbakke ak sëriñ Cheikh Ñang Njóobaa ngi ci biir bu kër Ñang ak Cheikh Xaye moom mu sëñ Mbakke Soxna Lo mi ngi ni toog ak Modou Mamoun Babou Darou Salaam kër Cheikh Anta ak Moustapha Sylla Ndongo léegi ak Bachirou Mbakkeem sëriñ Xabaan ak sëriñ Falilou mi ngi fi ak Cheikhouna Ibrahima Ndiaye dégg nga sëñ Mewndu Jaxate wax naa ko sëriñ Mewndu Jaxate Modou Mamoun Babou mi ngi fi taalibe Alaaji mu doqee Mbakke Darou Salaam loolu nag moom noo ngi yeesalaatu sunu feddali noo ngi yeesal sunu feddali ak sunu taalibe di ñaan Sëriñ Abdou Khadir mi nga xam ne moo yor barke ne fi Sëriñ Tuubaa mu jàppale nu bu baax a baax a baax lépp lu mu teeñu yal na ko yàlla woyofal te itam noo ngi ñaan yan bi lañ mu doqee Mbakke Darou Salaam ngan gi moom li fi nekk mu ne su ko wax kenn moom il faut ñu gis ko ci bët boo demee ci bët yi fi Abdou Diouf nekk am na saret yu ba gaare sax yoo xam ni pël yaa ngi ciy def ceeb beeg lépp luñ ci war a def li daal mosu fi am moom Sëriñ Mewndu Jaxate délégué quartier Touba Mbakke Touba mosquée mi ngi nii yal na ko yàlla jàpp na moom li mu yor yàgg ak moom nit ko dimbalee la. ñoo ngi sant sëñ Mouhamadou Mbakke ñoo ngi ñaan sama borom defal Cheikh Abdou Khadir Mbakke sëñ Modou Xabaan ak délégation bi mu àndal teew ci bis bi nga xam ne sëñ Abdou Khadir moom la njëkk a woote ngir Abdou Diouf di ko ganale fii di waxtaan ak moom ci koñ bi xam ne sëñ Abdou Khadir Mbakke moo ko liggéey teew ci bis bi sëñ Abdou Lahad Mbakke moo ko sosoon xam ne Abdou Khadir Mbakke moo doxal xam ne sëriñ Abdou Lahad Mbakke moo ko liggéey ba mu sotti mu def ay téere sëñ Tuubaa ay xasaayit ay téere xam-xam bépp xeetu téere buñ daan jéggi ca àll ba am na fi sëñ Abdou Lahad moo ko fi indi bi mu fi bàyyi ko it yàlla dogal na comme moom alxuraan rek la bëggoon ñu dëkkal ko ci biir këru alxuraan yi muy daaray kaamil foofu lañ ko te ibnu Xaadimu Rasul jumaa ji barabu sëñ Mouhamadou léegi noo ngi dugg si ci barab bu mag bi barabu Cheikh Mouhamadou Fadal Mbakke moo nekk nii barabu Cheikh Mouhamadou Fadal Mbakke moo nekk noonu suñu ci jógee nu jàll ci barabu mag bi ci biir jumaa ji fi nga xam ne fi la sëriñ bu ma Tuuba fi sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasulullah tëdd barabu mag bi ci biir jumaa ji moom la ñëw di ko siyaare seen lépp ñi ngi ko xoobe wurus lañu ko xoobe gis ngeen liggéey bi ni mu rafete fa tabarakallah jërëjëfe sëriñ Tuubaa jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall
mbokk taalibe ñu koy wax Talla Niang muy sàkku képp ko gis image bi nga ñaanal ko